ku ñu tiim ne la naafiq nga dafay metti lool ci yow waaye baat bi moo diis mais pour nekk ko ak a yomb yow naafiq nga kuñ ko wax mu metti la ndax baat bi moo diis naafiq nga hypocrite nga ku ñu ko wax dafay diis ci say nopp mais pour nga nekk naafiq lu yomb la yonent bi li ko jaaxal ba yàlla di ci wax année woon jamono di dox ba 1665 xam nga ñu ngi ci 2023 benn comédien bu tudd Molière ci 1665 mu wax ni l'hypocrisie est un vice à la mode et tous les vices à la mode passent pour vertu ca 1665 mu ne naafiq jikko ju bon la waaye nit ñi dañ koo def mode